asalaamaaleykum mbokki internet Dembouz TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey dañuy ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar histoire bu yéeme lool bu tax na nit ku nekk dafa war a moytu ci àddunaam histoire bi nag maa ngi leen di ñaan boo leen bëggee xam histoire bi lan mooy njëriñ bi ban leçon ngeen ci mën a jëlee maa ngi leen ñaan ngeen seetaan ko ba mu jeex bi nag mi ngi xewoon ci benn dëkk bu sore benn ndaw si jigéen nekkoon fa ñu koy woowee Fatou mu nekkoon nag benn jaaykat bu rafet ba pare li mu doon jaay moo dàkkoon ci dëkk bi ñëpp nag dañ ko doon woowee Fatou jaaykat bu mag bi ndax moom moo dàkkoon togg ci dëkk bi nit fu nekk la daan jugee ngir mën a jënd lu muy togg dafa baaxoon loolu sax waa dëkk bi bëggoon ko loolu tamit kooku di Fatou nag amoon na benn doom bu jigéen bu tuddoon Mariama bëggoon ko lool di def lépp loo xam ne doom ji bëggoon na ko waaye kii di Fatou dundam musul yomb ndax bu mu ëmbee ki nga xamante ni mooy doomam bi Mariama dafa amoon lu métti li ko daloon bëggoon dund bu métti ndax kii di jëkkëram jooju dafa génn àdduna waaye moom dong kii di Fatou nekkoon ci jafe-jafe ngir dundal ak yar doomam bi Mariama moom dong loolu taxoon dafa doon dund bu métti di liggéey bu métti ngir doomam jooju di def lépp lu mu mun di togg di jaay lépp ngir doom ji mën a dund si noonu nag dëkk bépp xam nañu que ni Fatou dafay liggéey bu métti moom nag xam na liggéey bu métti na loolu sax ak yore gone nga war a ànd ak moom di ko dundal di teg si di liggéey bu bëri coona loolu yombul waaye loolu taxul woon mu bàyyi loxoom dafa doon reetaan bégoon loolu si doom bi ko yàlla may di ko jàppale fépp moom ak doom ji nag ñoo daan nekk fu ñu toll dañ daan nekk di foo di kaf du ree ba dëkk bi yëpp xam ne ñoom ñaari réew bëggante waaye benn bés benn affaire bu garaaw moo xew si dëkk bi benn xale bu góor bu amoon doole loolu sax góor bi nga xamante ne dafa daan ñëw si yu bëre si Fatou ngir lekk foofu dëkk bi yëpp xamoon nañ xale bu góor bi tamit si noonu day ñëw si Fatou tibbal ko pour mu lekk ñoom ñaar ñu toog muy lekkaale di reetaan di waxtaan ak moom waaye si noonu ñuy dem ba si ngoon si xale bu góor boobu noonu di yëg si yaramam benn métit te am benn métit bu mu yëg si yaramam ba daanu waa këram yëpp ñëw jàppale ko waa dëkk ñëw di ko xool waaye noonu si saa si mu toog ba si yàgg rek di wàccu li nga xamante ni mooy deret ñëpp nag daal di tiit jaaxle ku nekk naan wàccu deret de bu amee rek poson la si noonu xale góor boobu nag jotul dund dafa mujjee ñàkk ba xanam waa dëkk bi yëpp nag daal di jaaxle lool noonu la demee ba xibaar bi nag wër si dëkk ba waa dëkk bi yëpp di si coow ñii naan kii di Fatou moo ko posone waa dëkk bi daal di jaaxle ni ñoom nan la war a mën a nekk nii ki nga xamante ne mooy Fatou waa dëkk bi yëpp daal di ko bëgg mu mën a def lu ñaaw lii mu def waa dëkk bi nag xalaatuñu dañoo ñëw rek ànd ak métit ak mer daal di songu kii di Fatou ngir mën ko fajal seen bopp ñu daal di dem ba wër Fatou ñu koy wax naan ko reykatu nit bi posonkatu nit may ñu ko sax mu wax waaye liñ ko njëkk seen yaram moo métti ak seen xol si noonu waa dëkk bi amul leen lu ñu mën a def ànd ak mer ak naqar lu jot a xew amul leen lu ñuy xalaat lu du dem jël ay doj ay xeer ak ay yat ngir mën a dóor ki nga xamante ne mooy Fatou ñu tàmbalee di ko dóor ba Fatou daanu ñu ngi continuer di ko dóor ba Fatou daal di ñàkk ba xenam foofu mu tëdd waaye lu si garaaw mooy kii di doomam bi Mariama fekkee na loolu yëpp am si kanamam Mariama di jooy waaye kenn faalewu ko mu ñàkk famille nag ndax yaayam mooy famille yoom yaayam mooy léppam mu ñàkk ko si anan bu ñaaw Fatou jigéen bu baax bëggoon togg ngir waa dëkk bi baaxoon loolu sax dem na bàyyi fa benn xale bu jigéen moom dong xamul kenn bu Fatou deewee nag kii di doomam bi di dund moom dong waa dëkk bi dem na ba mënatuñu gérer loolu mënatuñu toppatoo loolu ñu jël kii di Mariama daal di yóbbu benn dëkk bu jege seen dëkk boobu nag nijaay Moodu moo fa nekkoon nijaay Moodu mu doonoon ku baax loolu bu mu yëgee histoire Mariama dafa jël Mariama daal di ko nangu téye seen dëkk téye ko nag ak mbégte ak yërëm ko nijaay Moodu nag moom amoon na famille wam ñoom ñu doon dund su dund bu neex waaye dañuy jël kii di Mariama daal di ko boole seen famille mu mel ne comme moom mooy doomam te du doomam histoire yaayam bi nag jaaxloon famille boobu loolu waaye ñoom ñu yërëmoon ko ngir jàppale ko lool
ñu ko doon jox lekk di ko jox naan di ko jox muy tëdd fu baax lépp lu mu soxla rek ñu ko doon jox waxtu bu nekk bis bu nekk dañ koy wax ni que jàppal ni si kër gi nga bokk jàppal ni si kër gi nga bokk ñuy dem di dem ay bis di dem waaye kii di Mariama commencé amaat jàmm amaat tawféex doon que namm na yaayam loolu waaye kër nijaayam bii mu nekk tax na bu tàmbalee amaat mbëggeel si àdduna bi doon foo ak xale yi nekkoon si kër gi ak ay raxam ak ay magam ñuy dem di dem nag at yi di dem kii di Mariama daal di màgg nijaay Modou nag mi tàmbalee màggat te xam na ni Mariama doon na léegi magum jëm doon na xale bu rafet waaye Mariama am na lu mu war a xam ndax dëgg-dëgg lu waral deewu yaayam jooju dañ ko nëbboon lu yàgg lool benn bis nag kii di nijaayam daal di woo Mariama ñu toog ngir waxtaan nijaayam nag daal di toog ni ko Mariama am na loo war a xam ci sa yaay Mariama nag daal di ko déglu nijaayam bi tàmbalee di ko wax lépp lu am mu daal di ko xamal xale bu góor boobu noonu daal di ñàkk bakkanam bis bu mu lekkee togg yaayam jooju mu daal di ko xamal tamit waa dëkk bi nag jàpp ni yaayam jooju daf ko posone moo taxoon waa dëkk bi xalaatuñu lu dul dóori jaay ji bari yaay ji ñàkk bakkanam kii di Mariama nag xool gi di metti mu daal di nekk ci naqar ak tiis di jooy jooy metti ndax xam na dëgg-dëgg lan moo waral deewu yaayam jooju muy jooy nag mere woon waa dëkk bu loolu sax xam ni que dañoo def loo xam ni dafa dëppook yoon nijaay Modou nag fekk fu mu toog ni ko Mariama sa yaay ji nekkul woon ku bon jumte la woon rek ak ñàkk déggoo ak waa dëkk boobu te waa dëkk bi dégluwuñ ko sax mu wax ndax dañu meroon moo tax ñu jëf jooj ñu jëf Mariama nag di jooy waaye moom bëggoon na loolu ngir xam dëgg bi namoon na yaayam loolu sax waaye dëgg bii ñu ko wax tax na am na lu bëri lu wàcc ci yaramam si noonu ñu dem bu ko nijaay Modou waxee dëgg bi ba pare ñu dem ay bis ci kanam naqar ak tiis nag daal di am ci kër googu ndax kii di nijaay Modou baaxoon loolu ci Mariama daal di ko dimbali woon loolu sax moo ñàkk bakkanam kii di Mariama nag amoon lu ko metti loolu sax ndax ñàkk na yaayam mu amoon keneen koo xam ne dese woon nag ci àddunaam muy nijaay Modou mu ñàkkat ko ci bisu dëj ba nag kii di doomu nijaay Modou yi daal di woo Mariama xamal ko ni ko mënuñ ko toppatoo léegi moom mag la dafa war a dem wuti yoonu boppam si noonu kii di Mariama nag daal di jaaxle xam ni moom dina wéetaat teg ci moom dong moo war a dund Mariama nag di xalaat yaayam di xalaat dëkk boobu mu jóge dëkk boobu yaayam nekkoon fa nit ñi bëggoon ko lool sax balaa li xew jot a xew mu xalaat ni mën na am waa dëkk boobu baal nañu yaayam jooju si noonu nag kii di Mariama daal di jàpp ni moom war na mën a jël ay bagaasam daal di dellu si dëkk jooju jàpp ni moom bu toggee comme yaayam nu mu doon toggee waa dëkk ji war nañ ko mën a bëgg bu jàpp ni tamit bu demee si dëkk boobu daañu fàtte histoire yaayam ji waaye xoolee ko beneen bët amoon yaakaar nag Mariama daal di dugg si dëkk boobu noonu ngir dundaat beneen dund bu bees mu gën a am yaakaar bu mu tàmbalee teg ay lekkam ngir jaay ko dafa daan teel a yow ni ko yaayam daan defee ngir dem sa marché ba jaay ay lekkam waaye si noonu mu dem lu yàgg gisul ku mu jaay Mariama amaat yaakaar waaye dafay seetlu ni waa dëkk bi dañ koy daw ndax waa dëkk bi ñu ngi jàpp histoire yaayam jooju di si wax gëm ni moo rey xale bu góor boobu moo tax wóoruwuñu lekk Mariama bi ñu dem ay bis di ñëw di dem ki de Mariama di togg di yóbbu waaye bu demee du gis ku ko jënd dem na sax ba waa dëkk bi ñemetuñu xool kii de Mariama nag yëg ci xolam du metti xam ni waa dëkk bi dañoo ragal ba pare amatuñu ci man yaakaar waaye loolu musul tax kii di Mariama bàyyi loxo dafa daan def comme ni mu daan def bés bu jot dem teel a yeewu dem yóbbu lekkam ci marché ba ngir mën a gis ku ko jënd mu yaakaar que bis dina jot am ko jox chance am jënd ay lekkam waaye bis bu jot lekkam yi kenn du ko jënd noonu la ko indaatee ci kër ga amatul woon yaakaar waaye ci biir xolam jàppoon ne bis dina jot lépp mel neneen benn bis nag Mariama toog ba guddi gisul ku mu jaay mu daal di ñibbi ci këram toog fa di jooy yu metti ndax moom def na lu nekk jéem na lu nekk waaye waa dëkk bi benn nañ jënd ay lekkam ba pare waa dëkk bi bàyyiñu di wax ci histoire yaayam jooju loolu gën ko jàpp ba pare teg ci mu wéet lool sax si noonu
kii di Mariama di dox moom kese ba si yàgg am lu garaaw lu xew ndax Mariama dafa dox ba si yàgg rek tourné rek jàkkaaroog benn mère bi nag di ko xool bëti di tàkk waaye kooku du nit ab jinne la woon. jinne bi nag daal di ko reetaan Mariama daal di tiit xool ko jinne bi ni ko looy jooy sama doom. Mariama nag daal di tiit ba bëgguloon wax waaye xolam may ko woon mu noppi si saa si la ni ko waa dëkk bi ñoo bëggul jënd sama lekk bi may jaay dañuy fàttaliku li daloon sama yaay ak liñ ko teg si ñoom ñu jàpp ni maag sama yaay ñoo yem. jinne bi ni ko waaye du ragal kese moo tax ñoom jënduñu sa lekk waaye dafa am lenn lu si manqué sa lekk moo tax jënduñu. Mariama nag daal di jaaxle ni ko loo bëgg wax foofu ak loolu nan la mënee nekkee man damay togg bu neex togg bi nga xamante ne sama yaay moom la daan togg jàpp naa ne dara manqué wu si. jinne bi nag daal di reetaat xaakataay mu ni ko du cafka waaye dafa am loo xam ni moo manqué si sa togg bi loolu rek ngay def sa togg bi waa dëkk bi yëpp daal di la wóoy si loolu nag lu baax la. Mariama nag daal di tiit daal di jaaxle ni ko loolu lan la war a mën a doon. jinne bi nag daal di ko jege si mu ni ko say karaw ngay jël nga daal di ko dolli si lekk bi sa karaw dong ngay jël daal di ko dolli si li ngay togg. si noonu jinne bi daal di génne benn bool ni ko boole si sunguf bu ñuul bi nga boole ko sa togg. Mariama nag daal di tiit si lu mu dégg mun ko mënuma def loolu. jinne bi ni ko loolu nag boo ko defulee waaye sa yaay lii la bañoon def moo tax lii dal ko daal di ko dal. Mariama nag loolu jaaxaloon ko lool ndax jinne bi dafa bëgg mu jël sunguf boobu ngay jox ngir mu def ko si togg bi ak karawam boobu mu boole ko ak si toggam bi loolu tiitaloon ko loolu jaaxaloon. tey fii lañu yem ak yéen si histoire bi. Mariama day def lu ko jinne bi wax wala du ko def. Mariama da koy def ngir bañ di daloon yaayam daal di ko dal da koy def ngir sauver boppam. loolu yëpp daan ci wax si partie 2 si suñu histoire si biir chaîne bi Dembouz TV. di leen ñaan tamit bu fekkee abonné goo leen si chaîne bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné si chaîne bi activer cloche de notification bi ndax loolu dina tax bu ñuy dugalatee vidéo nga mën a bokk suñu koy njëkk seetaan. bu fekkee seetaan nga vidéo bi bu fekkee neex na la maa ngi lay ñaan nga dugg si commentaire bi bind partie 2 ñu indi leen partie 2 bi si suñu chaîne Dembouz TV jërë ngeen jëf.